Serigne bi Serigne baa ngi noonu donc Serigne Khadim moo nekk nii ngeen ko gisee moom mooy ñëw ziara si xalifaam Serigne Khadim Mbacké nekk ca Mbour di doom ci Serigne Dame Mbacké féete ca Mbour donc moom ngeen ko gis noonu ñu ziara si Serigne bi may ñu rek Serigne Khadim a ngi noonu ni ngeen ko gisee noonu kii mooy Serigne Khadim di Serigne Dame Mbacké nekk ca diwaanu Mbour donc mbokk yi kon yéen a ngi teewlu fii ci Gossas FM ànd ak Gossas Info en direct fii ci kër Serigne Dame Mbacké Serigne Khadim Mbacké moom mooy ziara si noonu moom ngeen gis noonu Serigne Sam moom moo nekk noonu ngeen gis moo war a ñëw ziara si maamam ziara si nga xamante ne moom xalifaam Serigne Dame Mbacké Serigne Khadim Mbacké ñuy fàttali ni fële la féete ñu ànd di ci biir Serigne Khadim Mbacké di doog a agsi fii ci Gossas di nga doon di saafonte ak ay taalibe ànd ak ci biir kon Serigne Khadim Mbacké donc mi ngi noonu mel ne kon mbokk yi mbir mi dafa tàmbalee déborder ñu ngi ñaan taalibe yi ñoom ñëpp ñu arrière ndax mbir mi dafa tàmbalee jaxasoo ñu ngi ko gisee Serigne Khadim moom moo nekk noonu Serigne Khadim Mbacké ngeen gis ko noonu ñu ngi noonu Serigne Khadim kon di saafonte kilifa yu baax si nga xamante ne ñoom ñoo ñëw teeru si ko ñëw nag ziare si ki nga xamante ne moom moo di waajuram wa Serigne Khadim mooy Serigne Khadim Mbacké donc doog a ñëw noonu ngeen ko gisee kon mbokk yi ñu ngi en direct fii ci Gossas FM lëkkaloo ak Gossas Info Khadim Mbacké di doom ci Serigne Dame Mbacké nekk ca diwaanu Mbour moom moo ànd ak mbooloo mi yëpp di ngeen ko gisee pour ñëw nag ziare si ki nga xamante ne moom moo di waajuram ba di Serigne Dame Mbacké di ngeen ko gisee kon ñu leen koy wan fii ci Gossas Info lëkkaloo également ak Gossas FM mu mel ne Baye Fall yëpp tey ànd nañu ak Serigne Khadim ngir nag ñëw ziare si bi nga xamante ne moom moo di waajuram ba mbokk yi kon dañu leen di bàyyi ngeen teewlu
teewlu Sikarula ñu leen di bàyyi ngeen teewlu Sikarula mooy Serigne Khadim
arrivé ki nga xamante ne moom moo di Serigne Khadim Mbacké di doom ci Serigne Dame Mbacké moom nag kuréel na fële ca Mbour foofu la féete waaye bés bi gis ngeen ko saa yu jotee nii la koy def di ziara Serigne Khadim ngi ne talibé di yëngu ci buntu kër gi ngeen ko gis talibé yi wër ko ngeen ko gis ni moom la ay talibé bi dalal ci noppé nag ci biir ziara kon bàyyi leen ngeen déglu ambiance bi xasida yi ak si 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 kanam la rajo municipal ak Gossas Info li ngeen di gis ne kon mooy arrivé Serigne Khadim Mbacké jógee ba Mbour ñëw teewee bés bu mag bi nga xam ne moom la ñu jagleel maamam di Serigne Cheikh Mbacké Serigne Khadim Mbacké nag doom la ci Serigne Dame Mbacké bu Gossas waaye
Ndiaye moom fële la nekk ca diwaanu Mbour gis ngeen ko ñi ñëpp tey mooy ñi nga xamante ne ñoom la àndal tey ñoom nag xam naa ne bu ñu yëngoo ba pare nag danañu dem nag daal di def li nga xamante ne moo di ak cant ñu daal di dugg ci biir rek ñu daal di duggaat ci biir tegee sëriñ
na ñëpp yegg suuf ñu teewlu kàddu sang bi na ñëpp yegg suuf ñu déglu kàddu sang bi
ñu ànd ak dégloo asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñoo ngi siyaare mbokki taalibe yépp di leen siyaara benn kàddu rek te muy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu waaye di leen siyaara jëmm ji nga xam ne moo ñu ko boole te yëgal ñu ko muy Serigne Khadim Mbacke moom sëñ Dame Mbacke moom sëñ Sam Mbacke moom maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ba lépp lu mu ko bëgg a liggéeyal mu defee ko na mu ko bëggee di ñaanal it góor yàlla yëpp kenn ku nekk la waral nga ñëw ba ca moom yàlla na nga dajeeg loola waaye it di siyaare it kilifa gi nga xam ne moo woote bés bii tey di suñu wayjur di suñu maam di Serigne Dame Mbacke ñu koy siyaare bu wér di ñaan suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ba naal yépp yi nga xam ne sumb na ko fas yéene koo liggéeyal waajuram bu góor yi fas yéene koo liggéeyal maamam maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan mu defee ko lépp it na mu ko bëggee ñoo ngi siyaar bu baax mbooleem kilifa yi fi teew yépp ku ci mel ni Serigne Sam Mbacke ak mbooleem kilifa yi ne ci kër gi yépp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay waaye di dellu di siyaara waat kullu Nuurul Xadim di ko teg ci loxoy jawriñ Baay Ibrahima Mbay mu yeggale ko ci mbooleem góor yàlla yi fi nekk yépp ñuy siyaar baaxit suñu wayjur wu jigéen wi di soxna Maguette Mbacke ak mbooleem njabootem gépp di siyaare waa Gossas bu baax a baax di dellu di sant yàlla suñu borom ginnaaw bi ñu mayee kàttan ba ñu teewee waat bés bu sedd bii di bésub ñaan ñu koy ñaanal sang bu tedd ba Serigne Sam Mbacke mu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan di ñaan lépp li nga xam ne jàng nañ ko ci alxuraan jàng ko ci xasida yëkkati fi zikrullah suñu borom jotale ko bu wér moom mbooleem ñamu jiitu ak ña ko fekk yépp ñu mën cee jàngeet lu bari mu di bésub sant yàlla yaakaar naa ne mbooloo bi képp koo xam ne teew nga fi rek bés bi am na lu mu war a def ci yow ndax ki nga xam ne moo ko wooteel ko way juróom wu góor ana lan ci lan moo waral mu woote bés bii di bésub fàttaliku di bésub ñaan jàmbaar ji nga xam ne moo nekkoon fii ci Gossas nekkoon fii di xalifa maam Cheikh Anta Mbacke doonoon jàmbaar ba tey ay njabootam daje di ko fàttaliku di ñaan suñu borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem bu wér ñoo ngi delluwaat di siyaare mbooloo bi fi teew yépp di wax ni tey bés bi bésub sant la ndax mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci réew mi ak ci biir réew mi wala li ko wër kenn ku ci nekk bàyyi nga sa yitte yépp ñëw ànd ak sang bii di Baay Khadim Mbacke ngir li nga xam ne mooy tawféex gi nekk ci bés bi waaye ngir li nga xam ne it fonk na ko bés bi ndax yaakaar naa ni góor yàlla bu nekk bi ngay ñëw di jokk ci sang bi bés yi nga xam ne sang bi wax na leen ni samay bés la Gossas gii ca la bokk kon faaw ñu fonk bés bii moo waral saa yu teewee suñu yitte yépp ñu bàyyi ko ñëw ànd ak sang bi ànd ceeg moom ba jotaat ndigali dellu ñu koy sant bu baax it muy Baay Khadim Mbacke mii di suñu buntu ci Serigne Touba di royuwaay ci bépp kilifa ndax moom kat tànk ya nga xam ne fala ay maamam jaar waajuram jaar fa
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jaar fa moom mii tey ci tànk yooyu rek la jaar te muy gindi jaam ñi yóbbu leen ci seeni borom bañ mën koo jaamu te duñ ko bokkaale. li may wax saa su nekk rek sëriñ bi wootewul lu bees lii mu woote la góor yàlla yépp mës a woote muy fekkoon jaam ñi doon jaamu yàlla waaye réere yàlla mañ doon jaamu moom mu ñëw woo leen ci ànd jaamu yàlla waaye gindi leen ca yàlla ndax suñu borom moo wax ci xadiisul qudsi ne ta'rifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduuni xam leen ma jëkk bala ngeen may jaamu bu ngeen ma xamulee ana naka ngeen may jaamu ku fi mës a woote it loolu rek a tax nga woote mooy jaam ñi bëgg nañu yàlla mboolem xibaadaat yi ña ngi koy def waaye umpale nañu lu bari la ca njëkk mooy suñu borom mi nga xam ne moo leen sant loolu te ginnaaw ba suñu borom waxee ne wa maa xalaqtul jinni wal insi illaa liya'buduun sàkkuma nit ak jinne lu dul ngir nga jaamu ma yow nit nga xam ni jaamu yàlla rek la war waaye suñu borom mi nga xam ne moom ngay jaamu it moom moo la wax ni faaw nga xam ma doog may jaamu loolu rek tax mbooloo mi yëpp ànd ak sang bii di Baye Khadim Mbacké du leneen yàlla rek a tax ñu ànd ak moom te ba ñu wuysee it buñ ko fi gisul woon am nañu fulle na ko fi ñu ku dem xooli leneen ndax laataa ñëw ci moom fekk nañu nekk feneen kon naxewul ndax boroomi xel rek a fi nekk ñi jàng alxuraan a fi nekk ñu yeewu ñoo fi nekk waaye xam nañ ne lay maye yàlla bu doon ca téere képp te lañ ko mën a amee kon bari na ñu nekk ci mbooloo bi fii tey du ñu ñëw ci sëriñ bi kon ñu ngi sant bu wér Mbàkke di wax de ñun de amuñu sa fay barki laa ilaha illallah ki ko yëg wax ko ak ki ko yëgul ci sa bopp xam nga ni Baye Khadim Mbacké defal na la loo xam ne yow mënoo koo fay ndax lu gën a seer ci jàmm bi mooy xamal la sa bopp ndax nit bu ñàkkee boppam deseetul dara kon sëriñ bi nga xam ne moo la xamal sa bopp gindi la ci yàlla ba nga ràññee ko ci bépp place ba di ko jaamu te doo ko mën a bokkaaleeg lenn kooku luñ ko sant doyul Mbàkke jërëjëf ñoo ngi ñaan suñu borom dolli la kattan ba lépp li nga xam ne bëgg nga gindi jaam yi te muy yeggale leen te seen borom képp nga defee ko lépp na nga ko bëggee ñoo ngi siyaare waat bu baax dafa xaw a naaj te war nañoo dugg ci biir siyaare sëriñ bi muy sëñ Daam dañuy jox rek jëwriñ Baay Ibrahima bu ko defee mu yëkkati ay kàddu soññe bu noppee ñu jox sëriñ bi ñu doog a dégluwaat ndigal jërëjëf. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokki Gossas ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ci jiital sunu wayjur sunu kilifa sunu sëriñ mu di sëriñ Daam Mbacké ak mboolem njabootam ay rakkam ak ñëpp ñu wéeru ci moom ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jël nuyoo dëkkandoo yi am di jàmm yi di ko tegit ci loxo Serigne Dame di wax ne balaa ñuy wax dara dañuy wax képp koo xam ne àndaloon nga ak sëñ bi te ne ci biti na jege si ndax dañoo war a ànd ak Serigne Khadim dem ziyaare ji ku tedd ki Serigne Dame Mbacké képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu te àndaloon ak sëriñ bi ak foo mën a ne na nga jege si dañuy waaj a ziyaare ji sëriñ bi ndax sëriñ Khadim de ku fonk bés bii la ndax fukki at ci ren bi ñu ànd ak moom ak léegi ba ñu ñëwee ci moom la mu njëkk a def mooy nañ leen ànd dem ca fa nga xam ne foofu laa yaakaar sama yaakaar tey ak ëllëg mu boole nu dimbali moo tax bés bi saa bu ñëwee ñu ànd koog moom nag ak xaalu Baay Faal bu wér ndax il faut ñu leeral
li ñuy leeral rek mooy sunu digganteeg sëriñ bi du ko weesu ndax moom dañoo ñëw ci moom yëg ne war nañoo àgg ci sunu borom war nañoo xam sunu borom te loolu amuñu ko ñu yëg ne bu ñu ñëwee ci Baye Khadim Mbacké loolee dana ne ani li tax ndax bu ñu delloo ci ginnaaw démb yonent bi mu laalee lii yëngal ko dañ ko laajoon yow yàlla ji ngay wax anamu sunu borom ne ko wax leen ne yàlla ji ñuy laaj buñ la ko laajee nee leen ku leen jege la fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani ki la jege nag boo ko xoolee gis ko boo ko lambee daj ko ana luñ koy xoolee ban bët moo di xam-xam ani luñ koy lambee moo di yëg-yëg bu wér kon sëriñ bi daf ñoo delloo ci yëg-yëg googu ñu jeex ca mën a xàmmee sunu borom yëg ko te dund ko bu wér ndax képp kuy wëri yàlla romb sa bopp wala boog nga jëm ci sëriñ bi mu teg la ci leneen lu dul delloo la ci sa bopp di nga ko ñàkk ndax sunu borom soriwu la wa nahnu aqrabu ilayhi min qablil warid sunu borom nee na maa leen gën a jege seeni buumi xol te foofoy ndam bi yëg-yëg fa la yàlla bóof moo tax loo def xam na loo xalaat xam na looy bëgg a def sax xam na lépp kon ñu bàyyi ci xel mbokki Gossas waxoon nañ leen ko daaw dinañ leen ko waxaat ren jëmm ji di Baye Khadim Mbacké bu leen ko xoolee tout tànk ba fa nekkoon bi fi nekkoon démb kon ngeen ñàkk da ngeen di xool lii misaal la ñi fi daje kenn dëkku fi ñu jóge fa ñu dëkk ñëw Gossas fii nga xam ne sëriñ bi fii la juddoo yaroo fi jàngee seen kanam laataa bu fi jóge di génn ngeen xam ko tey bu fi ñëwaatee indi njariñ indi ko fii def na li ko war waaye nag ngalla bu mu leen rëcc ndax tubaab dafa ne nul n'est prophète chez soi waaw dal na ñu bëri daloon na waa Màkka ci yonent bi waaw ndaxte dafa xëy ne leen yàllaa ma yónni te moo doon ànd ak ñoom di jaayi di sàmmi di taxani xëy ne leen yàllaa ma yónni doo ko nangu kon kaddu soññe la gannaaw bañ ci soññee suñu bopp ngeen am xàmmee ak ràññee bu wér waa Gossas kon seen doom moo ñëw muy Serigne Khadim Mbacké ziar si nañ ko xamee li tubaab di wax constance mës a changé bu wér kon ñi ngi feddaliwaat suñu kóllëre ak kilifa gi di feddaliwaat suñu jàpp ca moom ndax sëriñ bi kat lépp loo xam ne joxoñ nañu ko ca lañ jëm lépp loo xam ne gis nañ mu jàpp ko danañ jàpp loolee kon dafa naaj te tàng na te jotaay bi yàgg na te sëriñ bi mu ngi ñuy xaar moo tax dañuy gàttal kaddu gi fii rek xëy na ba dugg ci biir am yeneen kaddu ndénkaane yu ñuy jël ak cant ak ngërëm jëmale ko ci sëriñ bi ñu ngi ñaan sëriñ Sam Mbacké mi nga xam ne moom la ñuy ñaanal tey suñu borom yokke ay leeram ca àjjana di ñaanal sëriñ Dame Mbacké mu yàggu fi lool te ànd ak wér mu fekkee lépp ñu bañ a def dara ci ginnaawam naal yu naalal maamam suñu borom dimbale ko kàttanal ko mu yeggale ko fa mu ko bëgg a yeggale di ñaanal ñëpp di nuyu Nurul Khadim yëpp sëriñ bi ñu ngi lay ziar yow it di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér balay sa asalaamualeykum wa rahmatullah مولد خاتم الانبياء يا مولد خاتم الانبياء يوم دخول خاتم الانبياء يا مولد خاتم الانبياء يا يلي محمد
محمد المكي دم يبر محمد المكي كان الخريس الأقدراني كلا دبر بيداني أسوداني كلا يوم يسل كمانيا كلا دبر خوشي سل خرباق كلا يرون تيبة بولك مكة كلا يرون توبا يرون مكة كلا بخو دولا سنة كلا في نيوم بيان دولا سنة كلا نيانا مكة المدينة كلا نيانا مكة المدينة كلا ورمتي عبدالله جل أسماء كلا ورمتي قالي نولي نيكولاو كلا ورمتي القرآن بالوحي كلا كبين الودل كامل كلا نغني العرم أبو سبل كلا في يوم بايعرم باي سبل كلا نغني الحمل يلا كلا في يوم داري الحمل يلا كلا يوم أبو جاب بدر كي توبل نعم تبجور بدر كلا في داري الحمل يلا كيف يوتالي خمن يلا بلاي كاي خير الانبياء والله كيمو خير الانبياء ما يدغا سيرين بلا ميما جدا جام لكو نكم غيرنا ما لا يلبا يلا فل جابو كان يخون مدفع ما باي مسيح وكمل ماما كايرة تبقى لهون مدفن ما خابا كنت با سموغني أم كودين با تبقى لهون تيمارو ماي جاهتي جيبو كدفن مامي ماما أي وقت كان مولا كان يوسف يكن خبير سبيل وخلنا وتماني وقت يومي دلو فني بوايلا جلو شابي خدي يرون جبل سادلي كنتي من تيرم كل ما لي راسي سيدي كل ما موت بما كل ما لا بما بيدلو سيدي سمعنا خيران كان سنجوني جام سمعي بقى دفنو يرم سيدي sumana kaytan ka sa dox ni jam so suma ay bëgg da feeru jël ma ndegam dama ko dam te nga fanandal ma sa dax yi day ci te nga fanandal ma ndegam dama ay nga fanandal sëriñ bi ndegam dama doon te nga lay defal dama awoka dana la yel ko lay sandal ma borom tuba ko nga ma mu da def ma يا أوي يقصدني ما بقول لا إله إلا أنت يا قوم سيأتي بتقول يا دم تيمين بينو الكلام كبير يوم كني صار محجوبا الخل توجيهي لأحمد الجوبا يا أبا خالق تعسار سابوني ولم يزل لدينا حول محجوبا لكن علمت بأن الله مالك إلا متى يريد هذا أمر كان محجوبا فعبلوا يا إلهي ليلة مطلبي وفعلوا كل باب كان محجوبا يا بيت لدخل يقال أحمد لي ديكون في العالم تسكن دام تيكون ربي بجاي مصطفى ساو بعد خروج من بابا وعلى كما جوسيس ناري ماس كما جوسيس دكتور مخلص كباري كنا في العالم كنا فمجار سبب موجا ولا تجدا كنا بجاي بجدا لا شيخ بابا وانا لو عيسى يخلم عن بدر سود تعالنا يا خملة النقل لما وقلت فلما تعالنا يا خملة النقل لما وقلت فلما
waaw jërë ngeen jëf. yaay weeru Baay Faal la tax ñu wax ni nee naa la Baay Faal dañu ne jënd mooy fay. ku mel ni yow Faal waaw dañu ne jënd mooy fay. fu ko ku ne xam na ni que ne yaay weeru Baay Faal nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal fu ko gis yaa nu xamal raam yaa tee ñu naanam yaa sos ko kër daam ram jébbalewu sas géeju jafeelam mootu jafeelam lampul ngëneelam moo tax mu xëy fes ñëpp a ngi lay roy yow mi dajal lay yow rek ko yaatu yaay leeru Baay Faal nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal nga seefu ko gis waaw li tax ñu wax loolu mooy dafa mot a ñàkk ndax olof dafa def loolu lépp lu saa yi lu nekk rek dafa baaxul te ñun dañoo ràññee li ñuy wax ndax Serigne Touba ginnaaw moo dugg ba Moustapha nawaytu maa yu jaddidu fu la sunnatul ala wa inni amadu kon yaakaar nañ ni moom du ñàkk mu teewaat fii di ko beesal ndax kële Ahmadu la tuddoon te kii Ahmadu la tudd te ñii mu defar tey ràññee nañu ne du kenn mooma kon man bu ma dégloo wala fal boobu du ma jox kenn ku dul jëmm ji ndax la kee daan def moom la kii di def te képp ku ko weddi ku nekk rek sukkal ci ronam soo sukkee ci ronam da nga yëg Serigne Touba dëgg-dëgg Serigne Touba kon ñun amuñu ci kàddu sax ndax ñoom bu ko yëkkati Serigne bi pour mu jàllale ay kàddu dimbali dongo yi dañuy gàttal suñuy kàddu rek waaye ñun xam nañ ni Serigne Touba man moo nekk nii loolu waral ñun suñu déggee lu xiitoog baatin tuuti rek dañ koy jël boo xam ni kii moo ñu ci dimbali yéen kon dañuy delluwaat lépp jëmu jiitoo kon nag ñu ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi te xam ni ñun moom ay ndongo la ñoo rek ñoo gën a xeebu ci ay ndongo waaye nag sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko ndax la ma def ci ñun ñëpp nañ ko nga xam nañ ko kon borom jaar yi doy na suwaat bu baax jox la kàddu yi nga tudd ko ci ndongo yi te ñu ak ci biir siyaare sëriñ bi tedd bi wax sëriñ Ka Mbàkke ibnu sëriñ Sam Mbàkke ñu doon ko waaw ñu ngi jégalu di wax ne kàddu yi ñuy njëkk a wax mooy ñu ngi jégalu Serigne Dame Mbacke mi ci biir ndax man damay wax ne jàppewuñ ko bàyyi Serigne lañ ko jàppee jàppewuñ ko bàyyi Serigne lañ ko jàppee ñun dañoo jàpp ne du suñu bàyyi suñu Serigne la ndax moom la ñu am dëkk bii nag ñu ngi jégalu waa dëkk bi saa bu ñu fi duggee dañuy yëg leneen ndax kenn ku ne xam ne ci kër gii boo duggee ci sa ndeyjoor fii ci sa càmmoñ ñii fi laa ganee jamono kon fu ñu mën a am fii ñu ko gënal ba tax na li may faral di wax nit ku ne fa nga juddoo fa nga wàcce ci jamono suñu wax ci rajo ba tudd ko sax da nga aneeraat déglu ko ba loolu daf ñoo dal ci sëñ Soose mi defe naa daaw laa ko gëjoon a gis waaye keroog ba ma déggee ñu ne ubbi nañ benn site internet ma di ko déglu dégg ma ne maa ngi gërëm sama baay sëñ Dame Mbacke ba tey jii bis bu set bala maa tëdd damaa déglu loolu ndax man damay fanaanee toog ba déglu leen ñoom ba noppi 8h 9h laay doog a dal yaakaar naa soxna yi dugg sama néeg di fa ñëw dañ ko fay fekk bis bu set kon ñun dañoo jàpp ne su ma déggee sax ñam toogal naan ko saagu saas day mel ne man la ñuy waxal ndax nit ki jaam bu ne sa wàccuwaayu tey bokkut ak sa bu démb te sa bu tey toujours da lay gënal sa démb donte sa démb mooy liggéey sa tey waaye nag wàccuwaay yoo xam ne yàlla daf laa caa tege ñu am ci ay jaar-jaar ci dëkk bi ndax fii jàng nañ fi alxuraan kër Serigne Abdou Dem di ko ñaanal yàlla yërëm ko barkeel Serigne baa ngi nii keroog ba ñu jàngee ba ñibbisi daf ne ma mbaa jàppoo ne da ngaa seex ñu may dégg ci biir ma ne ko seex ci lan mu ne ma fii ak tarbiya fi am de alxuraan dong taxut a nekkub Serigne sama waajur ngi nii di ma dégg
nga ma alxuraan dong taxut a nekkub sëriñ mbaam la ma joxoon ak fas ak machine may dem ca tool yee di bayee ak a ruujee ka ñëw ak di sàkkat ci kër gi suñ koy wax nag dañoo bëgg ngeen xam ne lu baax kenn du ko am di ko for tey nag nit dama fekk mbuur ñu toog rek mu defee ne sëñ Xaadim daa xëy say xalaat garaam bu déedéet man dama sëriñ baa nga may dégg ci biir dama koo bayal dama koo sàkkatal dama koo taxanal mat jigéen ñi dañ daan leen taxanal mat taal takk sa rek taxanal tey xale yi koo ko ci wax mu lànk fii ci kër gii soo ko waxoon mbuur ñu ne day wax fii jigéen ñi fi newoon dañ daan takk sa rek dem taxani leen mat te booba jàng nañu alxuraan ba ñibbis léegi nag ku ñokkal ñetti bayit rek jël kaala teg sa bopp waaye képp ku fi naan doomi diw laa wala mokkal naa xasida gi wala alxuraan bi jël kaala teg ko ci sa loos bi billaay wallaay bala ngaa dee da nga ko wàcc ci sa tànk bi kaala du njëkk ci baat du njëkk ci bopp kaala ci tànk lay tege dem ci ndigg dem ci baat doog a yëg ci bopp te dootul wàcc waaye kaala bu dalee ci bopp ci tànk la jëm kon nañu xam ne la ma waxoon démb laay waxaat sëriñ bi ñun de amuñu lu dul yow dama koy wax nag wóote wu ma ne ab yonent laa wóote wu mag yàlla wóote wu ma xutbu samaan jaamu yàlla laa boo xam yàlla di ko xamal jaam ñi di leen fa àggale ko weddi bisimilah waxuma leen yaakaar le ba ngir Mbàkke laa sant am na ñu ma gën a jege Sëñ Tuubaa gën maa jege maam Cheikh Anta di samay baay bu dee sant dong ku ma yaakaar demal seeti keneen waaye ku ma yaakaar ngir ñu xamal yàlla àggale la ci ñu ànd jaamu yàlla ñëwal barke laa ilaha illallah la may wax sama kërit laay wax sëriñ bi dégg ko ànduma kenn ngir lu mu am taalibe bu ma yaakaar loo am joxal sa ndey joxal sa baay man li may dunde maa koy utal sama bopp te billaay na si baas bii ma toog kenn du ne sëñ bi woo ma ne ma téeméer kërit di laa bëgg amut du ma woo kenn ne ko oto bi gaasuwaal laa bëgg yàlla lañ dénk suñ bopp moom mi mat ndénkaan te yor nañu bu wér nag ndax xaaraani wuñ dara kon sëriñ bi ñun yàlla rek ñu yëkkati moo ñu yor te moo ñu yor ba àddunay tukki sama jëmm ji képp bu doon des ci suuf di gaddu di yàlwaan ne yàlla laay kaddu jaam ñi ndax Serigne Touba foofu la ñu yabaloon kaddu laa ilaha illallah Serigne Touba moo ne amaat dawaamu sikru fa wal akbaru min kulli maa kanu yëg su falaaj bi laatanaay yow murid bi foo mën a nekk na nga sax ci laa ilaha illallah moo gën murid yëpp daw na laa ilaha illallah mu ne képp ki wax laa ilaha illallah te xamoo secret Serigne Touba mu ne murtad nga saayir nga mu ne yuqutalu doon xadal mu ne dagan na sax ñu rey la kufraan mu ne ab yéefar nga te booy dee di dem sawara kon nañu leen bàyyi caaxaan yi sëñ diw Mbàkke sama sëriñ lu ma neex def bu ma dee dem sawara di ma dee dem àjjana sëñ diw Mbàkke sax bu defee lu ko neex bu dee dem sawara li neex yàlla ngay def yàlla tàbbal la fam moom sëriñ Tuubaa la neex yàlla la nekkoon ca la maam Cheikh Anta nekkoon ca la sëriñ Saam nekkoon ca la sëñ Daam nekk képp ku fi yaakaar dit nekk ci lu la neex defe ne boo ko joxee 100 000 1 million mu gërëm la nga dem àjjana da lay nax barke sëriñ Tuubaa àjjana xaalis jaayu ko askan jaayu ko juddu jaayu ko yàlla mii boroom ngay jaamu mu jaay la ca tuddootoo ko ñàkk man ku yaakaar ma jay la da nga dee tabbi sawara lu waay yor yóbbul man yàlla laa am lu dul yàlla ku ko am bàyyee naa la ko askan bi sax buñ ko doon maye sédd naa la sama wàll may naa ko samay rak ku ma nar a yaakaar ngir Mbàkke laa sant barke laa ilaa am naa rakk demal nga yaakaar leen man yàlla mooy tax ñu yaakaar ma ak Serigne Touba te buñ fàtte ne maam Cheikh Anta mii suñu maam yaakaaroon na Serigne Touba te mokkal xaraa mën naa julli mën naa Serigne Touba tibbal ko lu doy nag waa lan la ko yaakaare woon ak lu ko Serigne Touba tibbaloon te tibb ba du fay moo tibb booba moo naatal gusaas Serigne Sam may doomam ñëw fii wàcc fi doomam Serigne Dam te fu ko waay soxlaa fekk ko fi man de sama waajur la mais musuma woo ne ma sëñ Xaadim junni laa bëgg lu ko waay defal yaa ko defal la ma doon waxee laa képp ku yàlla dox sama digg ak yow saye boo nga pare nag jaas xam ne man maa koy dagg bala nga koo dagg man yàlla mooy takk sama digg ak jaam yi kon ñi ñuy dégg ak ñi ñu àndal te xamu leen lii laa àndeek jaam ñi xamal leen yàlla àggal leen ci ñu jaamu yàlla fay leen gërëm suñu borom nag moo ne taarifoon qabla an ta'buduun fa in lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduun xam leen ma njëkk ngeen may jaamu ab sëriñ dalay xamal yàlla bàyyi la ak yàlla nga jaamu ko dem àjjana adduna bii soo fi bëggee añ bu neex sax da ngay am métier wala nga jàng wala nga am leneen di liggéey waaye tëdd sa kër nelaw ba yeewu am añ bu neex amut kon nekk ci lu la neex ba dee dem àjjana amut barke Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa diggu ko benn murit ba leen caaxaan yi nekk ci lu leen neex wax lu la neex dee dem àjjana ku la ko dig waxu la dëgg man ak keneen a yam fa ma mbuura fa ma dem ci àdduna wax ko kon fii ma juddoo fi laa koy waxee ki ma yaakaar na ci biir nañu leen góorgóorluwaat ab taalibe bu jëlee romb ndeyam romb baayam romb imaamu jàkk ba mën a alxuraan mën a julli mën a woor ñëw ne sëñ bi yow laa yaakaar deel fexe di ko laaj li nga ko yaakaare lan la te bu sa yaakaar tas dëgg nga ko yaakaare ak xam-xam ak leen waaye léegi politique bi ñun sëriñ si ñoo ci nekk di xëccoo di xasante ñàkk jom maa ko wax man de Macky Sall ak ku yàlla bind li nga yor soxla wu ma ci dara li ma yàlla yor doy na ma barke
Serigne Touba su ma ko soxla woon lu ne lañ ma yéen maa ko bëggut soxlawuma leen pale bi ñaanuma yàlla dugg fa pale bi yàlla bi ma dugg doy na ma pale bi yàlla sa jëmmu jee pale ba am na ñu fa dëkk te bëggoo mel na ñoom demal xarag koppi nag lépp nga fay dox ah pourtant ñu ngay dund àjjana de ndax da nga faa bëgg a tàbbi dund ga àjjana waaye jëmm ja safara la kon nañu leen bàyyi xel suñu bopp ñun taalibe yi te xam ne jaamu yàlla ak liggéey moo fi des ñaar yi ku la ko xañ na la adduna xañ na la àllaaxira jaamu ji leen yàlla te nangoo liggéey te na ci dëgg ak njub te bàyyi xastante bi kër yi tas na ngir noonoo jàkka yi tas na ngir xëccoo imaam buntu kër yi tas na da ngay gis ko am milliard di maye ay millions ci télé bi te am nga mbokk ma la jóge amul añ amul reer foo ko jox bu la gërëmee waxu la dëgg booy dee di dem sawara dimbali leen seen mbokk yi dimbali seen dëkkandoo yi mooy dëgg kuy santati na nga ko sant ngir dalaa tane ci yàlla fii ku fi sonn ku ne am nga mbokk mu la dimbali waaye waxtaankati télé yi ñu ngi bëgg a tas télé bi ku dem ca télé ba ñu ne sëñ diw lañ invité tey ngay fen rek di fenal sëñ Touba li ñuy wax sëñ Touba waxu leen ko sëñ Touba lim santaane mooy jaami yàlla yi nañ xam yàlla egg ca te jaamu ko yàlla fay leen gërëm ku wax lu dul lii da ngay nax sa bopp as gor day nangoo liggéey te bañ a yàq fonk ay waajuram fonk boppam kon ñu ngi woo ñëpp ci laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ga sëriñ Touba woote woon ci laay dund man nag yowmal xiyaam bu sëñ Touba yoree sawar sax naa ko fees bu kenn dugg man awma problème mu àjjana ak sawar waaw dañ cey reer te barke laa ilaha illallah sawara bu fayee àjjana du neex parce que ci la jàmm ñay reer kon nañ leen ragal yàlla ci yéen binduma leen ay jaam jàppuma leen ay jaam moomuma leen woowuma leen ci maa leen gën ndey ak baay dama leen a woo ci ñëw leen ñu ànd jaamu yàlla man lii laa woote de ku ci ànd ak man bisimilah ku am leneen looy ànd ak uti ko soxlawuma ko lu waaye am bàyyee naa la ko woote wu ma tux yamba woote wu ma naan sàngara ñun sëriñ si la dañoo bëgg lu yomb xale yi léegi koñ boo dem ñu nga sañ ci seen daara gars yi di tux yamba di naan sàngara di sàcc te naan sëñ bi mën na lu ne sëñ bi bu mënee lu ne daa defoon loolu am na loo xam ne ku la ko dig da lay nax nit day na ci dëgg barka sëriñ Touba te ku ci wàcc sa dund ku ci sëriñ bi bàyyi nga nekk ci lu neexul yàlla moom ay doomam ku ci bëgg kii mu jubanti nit day fonk dundam gi parce que amul lu dul jëmmam ja kon loolee nga xam ne suñu borom moom la wàcce woon ci yonente bi mu wàcce ko ci saaba yi mu jaar ci yonent képp kuy sëriñ war ngaa am leeru dëgg di ko def ci jàmm ñu xàmmee dëgg te mën a dox te yoon wa léegi nag boo yoree kurus ñu ne diw day wérd murit bu wérd lu muy def day fecc wala day lambi lamb ji sax ñi fi nekk léegi ku ma ci jiit lanteeloon sëriñ buñ dem yaa ma koy njëkk a gis te sëriñ boobu war ñu yóbbu àjjana te bu ma àndeeg Youssou Ndour ma koy njëkk a gis bu ma àndee waa di sekk sëriñ bu ñu fi dem maa ngi moom moo may njëkk a gis sëriñ ba te dañ koy fat beral ko añ te ñun ci ëtt ba la ñuy añe du dëgg man ak keneen a ci am sëriñ bu fi jël àdduna jàll ko ci sa kanam wan ginnaaw yàlla perte nga sëriñ Touba démb defutoon loolu dëgg la joxe woon ki ñëw ci yow yor milliard bu newut ci dëgg sax wàcc ko dëgg bàyyi koog milliard am waaye léegi taalibe ba la suma sëriñ te démb bi mu toogee ak El Hadji Diouf football kat yaa ñàkk jom sa sëriñ daa ñàkk jom moo tax muy toog ak ñooñu di tiitaru bu tiitaroo day toog ak ki amulub dépasse xamal ko yàlla ba dënd ba fees mu rocc ci poosam jox ko mu dem dundi moom njabootam loolu mooy ndamu sëriñ kon ñu ngi siyaar ñu ngi jéggulu bu wér kàddu yi di wax ne li ñu woote rek mooy la ñu woote woon alif laam mim allahu laa ilaha illa wayyul qayyum sëriñ yàllaa ko wax alif ga allahu la laam nga laa ilaha illa la mim nga maarifa la ba noppi firi kat yi ne kenn mënu koo jàng yow nga ne mën ngaa firi alxuraan te bu ñu alif laam nga ne ca lam yàlla nam moo ko xam lam tàmbalee lam ca nam moo ko xam noo koy àggalee loolu ku xamut yàlla moo ko xam moo tax mu ne allahu yàlla laa ilaha illa huwa dara nekk fi lu dul moom yàlla alxayu alqayumu te yàlla mooy dund gu sax gi laa taqisoo sinnatun boo àggee foofu laa dee taqisoo ngay tax sinnatun benn sobe dootul nekk ci yow sa biir ak sa biti set na donte jàmm ñi jàpp nañ la tilim wala ndaw mum loxoo nelaw ku réere yàlla yaa ngi ci ay nelaw waxal ak sëñ Xaadim mu lay dégg bi nga réere yàlla la nelaw tàbbi ci yow naw ma laa li ba abdol ibadat kon ñu ngi gërëm ñu ngi soññaat ñëpp di soññaat suñu bopp ci jaamu yàlla sëriñ bi naa la xamal ne ñi ma àndal ci yàlla rek laa leen woo sëriñ Touba dong laa woote lu dul loolu ku ko am bàyyee naa la ko barke sëriñ Touba waaye nag ku ñëw ma jox la laa ilaha illa danaa la tarbiya ba gindi la ci sa digganteeg sa borom mu leer la te waaye mën a jàng ta weddi ko xëccal waxuma la góor ñi jëlal jigéen sol bu la banaa loo ko laaj ci yàlla bu la tontu ma doon sa xaj man yàlla laa siq taalibi bi siqu maa ngi ñoom seen alal wala ñu doon ay jaam wala ma leen di bon loo kon yàlla na yàlla gërëm yàlla na yàlla gindi sëriñ bi yàlla na fi yàgg barke laa ilaha illa dagge at bu amoon ma dagg li ma dese jox ko ndax man
billahi la si la fii ma toog añ ak ñu suuli ma aw ma différence boobu yëguma ko sax man aw ma problème mu dund ak dee barke Xaadimu Rasuul ku koy xalaat yaa ko xalaat mais billahi la si laa ilaha illa huwa loolu traversé wu ma sax ay deer yi traversé wu ma yàllaa ñu traversé nañu leen góorgóorluwaat ñun ñi ñuy tudde sëriñ nañ xam suñ bopp lu fi yàqu ñoo ko yàq kenn yàqu ko soo xëyee ubbi télé bi sëriñ saa ngi xasante ñu ngi saagante ñu ngi mitin te yow jaami yàlla yi mat junni million nekk fi kenn xamu ci yàlla nga wàcc leen fa dem di xëccoo àdduna loo koy doyee te xamuñ ne boo wàccee àdduna uti yàlla àddunaay ñëw ci yow ne la war ma nga war ko di ko dawal waaye boo utee àdduna wan ginnaaw yàlla da ngay topp ci àdduna mu jiitu ngay daw te doo ko dab ba keroog ngay faatu àdduna ñëw ca peelu ci sa kaw ñolong ñolongi jàll war sa njaboot loolu ragal a ñàkk ngir yàlla boo ko utee doo ko am waaye loo ragalut a ñàkk ngir yàlla boo ko uti wuti da nga ko am ndax moo lay uti nañ leen góorgóorlu waat xam fi ñu jëm xam li ñu doon xam ki ñu doon xam li ñuy ut te yàlla rek tax wasalaamaaleykum ñu ngi jéggulu baax na kàddu yi di siyaare sëriñ bi di ko wax ne ñun ay jaamam lañ ay ndongaam lañ léppam lañ lu mu bëgg ci ñun la ñuy def ci kattanu sa borom kon Baye Fall yi maa ngi siyaar ñëpp ñun amuñu seen fay yéen li tax awma seen fay buñ yoree dëgg di ko joxe te gisuñ ku ko jël ki waa ko ñëw jël dëgg ga noppal na la te dëgg googu yàlla la yàlla na seen Tuubaa gërëm ñëpp mën nañ leen waaxu kon àndandoo ñun ñëpp képp kuy góor yàlla na nga yëkkati kaddu laa ilaha illallah ñu sikkar tawit ñu ànd dem sukk ci kanamam siyaar ko doog a dellu ca dal ba wasalaamaaleykum yang bi yow di yàlla barkeel la def ko télé bu mag ci barke laa ilaha illallah defal la sutura ak jàmm nga fekk lépp barke borom Tuubaa jërëjëfati jërëjëf ak sa yàlla nga fi yàgg ak sa jërëjëf jërëjëf yaa nañ wér jërëjëf yàlla nga fi yàgg yàlla na ko suñu yàlla nga fi yàgg yàlla sama doom la sama xarit yëkkati leen tamit La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah. voilà kon mbokk yi loolu mooy kàddu yi nga xamante ne Serigne Khadim Mbacké yëkkati na ko Serigne Khadim Mbacké nag ñu mën ko waxee léegi moom doom la ci Serigne Dame Mbacké moom fare fële ci Mbour léegi nag comme yëkkati na kàddu jëme ci talibé yi dañu nag ànd ak moom dem ci biir ñu ziaré ki nga xam ne mooy waajur bu tedd wa di Serigne Dame Mbacké gis ngeen ko gaa yaa ngi nii taxaw di yëkkati Serigne baa ngi noonu jóg na moom Serigne Khadim bawoo ci Mbour ngir ñëw fekkee bis bi nga xamante ne mooy maam Serigne Sam Mbacké ñu koy màggal tey fii ci Gossas dañuy ànd ak moom dem ci biir ànd ak moom dem ci biir dëgtal leen li nga xamante ne moom moo di ab ziaram ànd ak moom dem ci biir dëgtal leen li nga xamante ne moom moo di ab ziaram bu ko defee di fàttali gars yi rek yéen a ngi ci Gossas FM la rajo municipale lëkkaloo ak Gossas Info tey di leen di dëgtal li nga xamante ne moom moo xew fii ci kër Serigne Dame Mbacké di màggal gi nga xam ne at mu ne da koy def ren nag mu yemook tey dimanche fukki fan ak ñaar ci weeru mars bi ñu ne fii ci Touba 106 ci Gossas donc li ngeen ko gisee Serigne Khadim moom moo taxaw noonu di waaj dugg ci biir ziaré ki nga xamante ne moo di wéy juróom bu tedd di Serigne Dame Mbacké Serigne Khadim nag ñu fàttali ni moom fii la nekkoon ci Gossas waaye Mbour la féete waaye at mu ne day ñëw ziaré ki nga xamante ne moom moo di wéy juróom di Serigne Dame Mbacké ci màggal bi nga xam ne dañ ko jagleel ki nga xamante ne moom moo di maamam Serigne Sam Mbacké gannaaw kon ba ngeen dégloo kàddu yi noonu dañuy nag dem ci biir ko defee ñu ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Khadim mu ziaré wéy juróom di Serigne Dame Mbacké ñu war leen ko dégtal en direct ci Gossas FM ak ci Gossas Info. kon mbokk yi Serigne Khadim ngeen gis noonu moom mooy ñëw ngir ziaré ki nga xamante ne moom moo di way juróom wa di Serigne Dame Mbacké gannaaw ba ñu
waxtaanee ci biti saafonte ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taalibe yi kon dañuy ànd ak sëriñ Khadim ak mbooleem taalibe yi mu ànd rek ci ziara bi nga xamante ne moom la war a amal fii ci kër sëriñ bi di sëriñ Dame Mbacké di fàttali mbokk yi que yéen a ñuy teewlu ci Gossas FM la rajo municipale ñu ngi en direct fii ci kër sëriñ Dame Mbacké di ñu teewlu également ci Gossas Info kon ñu daal di rek ànd ak sëriñ Khadim sëriñ bi nag mi ngi toog nii ci biir di saafonte ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taalibe yi gis ngeen ko tout tànk yi ñoom ñëpp ngi fi waaye sëriñ Khadim moom moo war a ñëw daal di nag njëbbal li nga xamante ne moom moo di ziaram voilà kon ni ñu ko gisee noonu sëriñ bi toog noonu donc sëriñ bi moom moo toog noonu di ñaanal mboolem taalibe yi kon sëriñ Khadim gis ngeen ko noonu gannaaw ba ñu waxtaanee ci biti ba noppi nag sëriñ Khadim moom mooy waaj a ñëw noonu ngir nag jébbale li nga xamante ne moom moo di ziaram fii ci kër sëriñ bi moom moo toog noonu sëriñ Dame Mbacké moom ngeen gis noonu moom mooy wéyjuru sëriñ Khadim nag ñuy fàttali ni moom moo war a ñëw yeesal ak taalibeem jébbale li nga xamante ne moom moo di ak ziaram gis ngeen ko ñi ma àndal ñoom ñëpp ñoom ñoo nekk noonu ci biti yéen ñi seetaan Gossas Info di ngeen mën a gis image yi waaye xam naa ne ñuy déglu Gossas FM ñoom du ñu mën a gis image yi kon sëriñ bi mi ngi noonu ci bâche bi di organiser taalibe yi ngir nag mën a dugg ci biir ziare ki nga xamante ne moom moo di waajuram di sëriñ Dame Mbacké mi nga xamante ne moom tey moo woote màggal gi nga xamante ne ni màggal waajuram moo di sëriñ Sam Mbacké moom maam Cheikh Anta Gaawaan borom dërëm ak ngërëm moom moo toog noonu kon sëriñ Khadim mi ngi waaj a dugg si ngir jébbale ak ziaram ñu ngi noonu ci suufu bâche bi kon di yëkkati baatu laa ilaha illallah nañu ko defee ca mbedd ma rek noonu lañu ko defee ci biir kër gi ñu ngi ci biir kër gi moom sëriñ Khadim kon war a nag jébbale li nga xamante ne moom moo di ak ziaram yees salit ak taalibeem ci waajuram bu baax bi di sëriñ Dame Mbacké sëriñ ko noonu kon sëriñ Khadim Mbacké jógee ba Mbour moom nag fii la newoon ci kër gi ñu fàttali ko fii la newoon ci kër gi ci kër sëñ Dame gi daan dem ci tool yi daan rooti di taxani di def lépp lu taalibe war a def ba tey sëriñ bi wàcce ko ba mu fare Mbour ànd ak taalibe yëpp macha allah tey nag mu ñëw ngir teewe bés bu màgg bi nga xamante ne maamam dañuy màggal di sëriñ Sam Mbacké kon mu ànd ci ak mboolem taalibe yi nga xamante ne tey ñoom la àndal ni ngeen ko gisee noonu kon ñu ngi ci suufu baas bi moom Serigne Khadim dañuy rek taxirlu tuuti bu ko defee lépp lu fi war a jibee ci ay kaddu aussi daañu leen ko dégtal ci Gossas FM en direct dégtal leen ko aussi ci Gossas Info lëkkaloo ak rajo bi pour nag dégtal leen lépp loo xamante ne rek dina fi xewee ñuy fàttali ni bu ñu ci jógee daañu nag def li nga xamante ne moom moo di cérémonie officielle bi bu ñu xewloo ba noppi waaye ziar ak Serigne Khadim Mbacké moom la ñu leen war a dégtal ci en direct fii ci Gossas FM donc di ngeen ko gisee noonu sumbi na mbaxane mi sumbi na gaa yi joxe ko di waaja nag dugg ci biir ziare waajuram bu baax fii di Serigne Dame Mbacké moom Serigne Khadim ba Mbour kon ni ngeen ko gisee toog nii di xaar moom taalibeem di Serigne Khadim Mbacké fare ca Mbour kon nag ñu ngi ci suufu baas bi di yëkkati baatu laa ilaha illallah war a nag dugg ci biir moom Serigne Khadim gis ngeen ko Serigne Sam Mbacké tey jii la fii ci Gossas ñu ngi ci quartier bu ñuy wax 106 Touba 106 fekk ci Gossas kon Serigne Khadim mi ngi noonu di waaj a dugg si noonu donc Serigne Khadim mi ngi noonu di waaj a dugg si gis ngeen ko donc Serigne Khadim sukk na gis ngeen ko at mu ne nii la koy defee day raam day dugg si di raam ba ni muy egsee ci waajuram tedd boobu nga xam ne nuyu na ko si jootal ko toog na ci wetu xalifaam di Serigne Dame Mbacké
moom ngeen di gis noonu ci image yi di ko teewlu également ci Gossas FM kon Serigne Khadim dugg si na moo toog noonu ci wetu way juróom moom Serigne Khadim ñu ngi nuyu kilifa yu baax yi nga xamante ne ñoom la fi fekk di saafonte ak ñoom di ziarante ak ñoom ndax loolu tamit am na solo kon Serigne Dame mu ngi noonu toog ci kaw kon mbokk yi di wax ne rek yéen a ñuy teewlu en direct ci la radio municipale Gossas FM ñu ngi en direct aussi ci Gossas Info ndax lépp loo xamante ne rek jóge na fi tey daañu leen ko dégtal en direct ci ñaari support yooyu la muy rajo bi ak Gossas Info mu di màggal gi nga xamante ne mooy màggalu Serigne Sam bu ca kanamee nag ñu xewloo ba noppi jublu ci cérémonie officielle bi waaye balay boobu dañuy wéy di leen dégtal li nga xamante ne moom moo di njaaluk Serigne Khadim moom ñuy fàttali ni mu nga jóge ba Mbour kon mbokk yi ñu ngi noonu ziare ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mbokk yi di ziare Serigne bi Khadim ñu ngi présenté taalibe yi mu àndal ak kilifa yi mu àndal yëpp Serigne bi di way juram di ñoo xamante ne ñoom ñoo jóge fi bu Mbour gunge ki nga xamante ne moom moo di Serigne Khadim gis ngeen ko noonu moo toog ak way juram moo di Serigne Dame Mbacke ñu ngi organiser taalibe yi nag ndax fii ñuy fàttali ni daanaka foo sànni bàtt mu tak fees dal la def kon Serigne Khadim mi ngi noonu xam naa ne ci kanam jombul daañ fi yëkkati ay kaddu yi yëpp yu ñu fi yëkkati rek da ngeen ko mën a teewlu fii ci Gossas FM ak rajo bi xam naa ne dañuy teewlu yëkkati xasida rek bu ko defee ñu daal di nag dugg ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi kon mbokk yi ñu teewlu tuuti xasida soog a nag dikk ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi. donc njàngum xasida bi mbokk yi moom ngeen di teewlu noonu en fond sonore kon ñu ngi fii en direct ci kër Serigne Sam Mbacke kër Serigne Dame Mbacke bi nekk ci Gossas nga xam ne màggal ga muy def at mu ne ngir jagleel ko way juróom wa di Serigne Sam Mbacke tey ji la ziare Serigne Khadim Mbacke nag moom la ñu leen di dégtal nii donc Serigne bi mooy waxtaan ak Serigne Khadim noonu xam naa ne ci kanam jombul daañu yëkkati ay kàddu yoo xam ne daañu leen ko dégtal le temps nag ñu teewlu tuuti xasida organisé aussi taalibe yi ba nga xamante ne jotaay bi doona mucc ayib ba lépp luñ fi war a yëkkati rek ci ay kàddu soobee yàlla daañu ko yëkkati kon bu ci kanamee mbokk yi ñu àndaat ak yéen dégtal leen kàddu yi voilà.
Assalamualaikum warahmatullah. Serigne Dame ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ndokel yit ci sa bésu wayjur wi nga xamne yag nga koy jëmmal ay at ñuy bayiko Ndakaaru Mbuur ak fenen di and ak serigne bi di Serigne Khadim Mbacké diko téwé ci yalla nañ ko yàgg téwé di la fi fekk serigne bi nga and ak wër lool di wax ne ñun dey contane nañu li tax ñu wax loolu ndax sa dom Serigne Khadim Mbacké bañu ànd ak mom ba légui gisuñu lenn ci mom lutax ñu dellu ginaaw suñu ànd ak mom te it saa bu ñu ñëwee ci moom daf ñuy wax nañu suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Dame Mbacké la du wax sax sama wayjur mu nekk njàngat ci ñun bés bu ne loo ko ñëw wax danaan xaaral ma woo sama wayjur wa Serigne Dame Mbacké kon loolu day wane ne ku la fonk la te ñun loolu njàngat la ci ñun ci moom ndax ab sëriñ damay faral di wax ne dang koy diir mbag nak xeyna boko waxe ñi xamut dana leen xawa jaaxal moy manam da ngay xol sab sang namuy doxale ngay doxale ak non mom kat limu bëgg ñukoy def mom da koy jëf ñukoy gis moy waral chaque année bu ne Gossas rek ñeppay ba seen yitte and ci ak mom ndax lan njambaram ak fulam ak faydam ak bëgg Serigne Dame Mbacké ñu di la ko feddali tay serigne bi biñu dalé ñëw fi ba légui xawma ba xam yang koy fataliku suñu ñëw bu ñëk dafa am luñ la dagaanoon ci teunk mën na né yokuté la té bëss bu né
kenn ku ci ne yaa ngi yëg yokkatu ci yow nañ doon ñëwee daaw ak ni ñuy ñëwee at bi ci topp du doon benn kon sëriñ bi ñu ngi la ci sant bu baax di la ci gërëm di wax nag sëriñ bi sëriñ Xaadim Mbàkke yàlla rek lañu ànd ak moom ndax ñun ñëpp dañ ko doon wër xiif ko lool mar ko lool ñëw ci moom lu bari lëntoon ñu suñu diggante ak suñu borom ñu ñëw ci moom mu lëntil ñu loolu kon amuñu payam ndax képp koo xam ne leeral na la sa diggante ak sa borom même bu dee araf kooku mënoo koy fay lépp loo def da ngay dab-dabar rek waaye mënoo koo fay kon ñu ngi lay wax ne Serigne Khadim Mbacke mii mënuñu koo fay ndax lim ñu defal jomb nañu xëy na su amoon sunu kër ndey ak baay xëy na duñ ko di ñëw ci moom waaye dafa amut wër nañ ko fépp ci moom mii lañ ko gisee ndax du ñuy jaayil ñi fi ne ñenn ñi mokkal nañu alquran ñenn ñi ci wàllu nasaraan gi ñu ne sori nañ ci ñenn ñi ay kilifa lañ fa ñu ne kon moom mii ëpp ñu xel ñu ngi la koy ñaan di ñaan it nga yeesal rek dañuy ñaan nga yeesal ndax def nga ko ci ñun ba pare yokkute parce que ñu ngi koy yëg saa su ne waaye ñun ñëpp Nuurul Xadim ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu sëriñ bi ci sa barke maam kenn ku ci nekk la nga bëgg yaa ko xam suñu borom defal la ko loolu daal ci mu gudd mu gàtt sëriñ bi loolu lañ doon jottali xëy na sax niñ ko bëggee woon mëneesu ko waaye nag sëriñ bi ñun ñëpp kontaan nañu ci bés bi kontaan nañu ci taxawaay bi kontaan nañu ci lépp di daaneel sunu kàddu fii sëriñ bi di wax asalaamualeykum wa rahmatullah mbooloo mi sëriñ Dame nee na mu ngi leen di nuyu mbooloo mi sëriñ Dame nee na mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen gërëm it di leen sant ci seen taxawaay bi ngeen am ci bés bi ànd koog seen sëriñ bi sëriñ Khadim Mbacke seen magum taalibe ñëw ci bés bi nee na bés bi nag du dara lu mooy fàttaliku sëriñ Sam Mbacke mu baax ma ak bàyyikoom fii ak di ko ñaanal nee na loolu rek moo sabab bés bi ndax dañoo wax ni waaju baax waxtu wi mu làqoo boo ko ci ñaanalee bu déwénee maqaama gu ko yàlla joxoon nee na da koy ful fukk nee na ñoom it ñi koy def day guddal seeni fan ndax waa ji la jiitu barsàq waaju baax ju la jiitu barsàq tey sa kilifa it nga di ko ñaanal nee na day guddalu fan nee na moom Serigne Sam mi ñuy ñaanal tey moo ko waxoon nee na kon nag mi ngi ñaan ci yàlla ak Serigne Touba bu ñu ci yàlla fayee lu nit ci yàlla fay ñu bokk ko ñun ñëpp amin nee na sëñ Xaadim nag nee na du ko gërëm ndax doom la xarit la it nee na lu tax doom ak xarit du benn nee na da nga jur ay doom te duñ doon sa xarit nee na ki doon xaritam mooy ki nga xam ne kii nee na bi mu juddoo ba léegi nee na musu koo fekk ci lu ñuy tere nee na te toogaayam teewaayam taxul nee na te moom Serigne Khadim xam na jikkoom nee na xam na bu meloon nee nit fii la koy waxee ci jotaay bi nee na waaye nag yàlla dogalul loolu ci moom nee na foofu mu nekk ba mu fa nekkee ba tey nee na musu faa ñëw nee na mbaa mu dégg ay tànk yu muy dox nee na mbaa lu muy wax
te nekkul loo xam ne moom la war a def nee na jikko ji nga xam ne moom la ko yaree fii muy ragal yàlla ak jaamu ko ak ne ci lu baax te di ko digle it nee na ba tey loolu rek lay dégg ci moom nee na ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi nee na buñ fi ñëwee nee na loolu rek lañ koy wax ci la ne nee na kon nag nee na amatul lenn lum ciy wax nee na lu mu bare rek nee na wax lu mu bare nu mu baree kon nee na na ko amee njariñ dëgg la nee na te liñ fi wax dara mënu koo ëpp njariñ nee na sant na Serigne Khadim nee na sant leen yéen it ñi ànd ak Serigne Khadim di leen ñaanal it yàlla guddal seen fan yéen ak Serigne bi it yàlla na leen yàlla def mag mu am barke ci barke bés bi barke borom Touba nee na wax ji nag du mën a gudd nee na rakkam tey xaritam sëñ Ibra Mbacke waaw mi toog moo tax nee na nee na bu ñëwee ba noppi wala nga sëñ bi waaw nga ànd si nuyu ko sëñ Xaadim bi waaw sëñ Xaadim waaw nekk mbir waaw sëñ Xaadim acca ñu def léegi sëñ Mbacke salaamaaleykum mooy sama daam bu mag waaw alhamdulilah acca ñu mu nuyu ko sëñ si mu ñaan waaw baax amin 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 jërëjëf Mbacke dëgg la Serigne Sidi jërëjëf Mbacke yaagu fi lool te wér jërëjëf mbokk yi kon ni ngeen ko teewloo noonu muy ziara Serigne Khadim jógee ba Mbour Serigne bi dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la fi tel Serigne Khadim mi sàkku nag ci Serigne bi mu ñaanal tànk yi ñoom ñëpp ni ngeen leen di gisee nii ci image yi di fàttali ni yéen a ñu teewlu en direct ci Gossas FM di ñu seetaan en direct aussi ci Gossas Info kon Serigne Khadim ziare na ba noppi mi ngi noonu kon di àgg ci biir dallu bu ko defee taalibe yi noppalu tuuti daal di xewlu aussi bu ko defee ñu xewloo ba noppi nag bu ca kanamee ñu daal di jublu ci cérémonie officielle bi war leen ko dégtal en direct fii ci Gossas Info lëkkaloo ci également ak Gossas FM kon mbokk yi xam naa ne jombul fii la ñuy daal di marqué benn pause daal di noppalu nag jublu ci li nga xamante ne moom moo di cérémonie officielle bi bu ko defee taalibe yi mën a dallu sëriñ bi mën a dallu di fàttali ni rek ne yéen a ngi en direct ci Gossas FM ci Gossas Info aussi ñu ngi fii kër Serigne Ngam Mbacke fii ci Touba 106 kon mu mel ni ziare bi it mi ngi continuer ba léegi kooku seeni moom la ñuy seen noonu muy dugg si xam naa ne moom dafa ñëwit pour ziare boo ziare ba pare waaw seeni kon dafa ñëw ziare ci biti aussi taalibe yi ñu ngi fi fees fi dal macha allah ñoom ñëpp ñuy waajal nag li nga xamante ne moom moo di cérémonie officielle bi di fàttali ni rek yéen a ngi ñuy topp en direct ci Gossas FM fii ci kër Serigne Ngam Mbacke bi nga xamante ne màggal gi nga xam ne at mu ne da koy def jagleel ko waajuram wa di Serigne Sam Mbacke tey jii la fii ci Gossas yem ak dimanche fukki fan ak ñaar ci weeru mars bii ñu ne bu ca kanamee cérémonie officielle bi daañu leen ko dégtal aussi en direct ci Gossas FM ak Gossas Info lépp loo xamante ne rek war na fee xew aussi du leen rëcc daañu leen ko dégtal bu baax a baax waaye en attendant dañuy daal di marqué benn pause bu ndaw rek bu ko defee ñu daal di nag waajal li nga xamante ne moom moo di cérémonie officielle bi ngir nag dégtal leen kaddu yi nga xamante ne mooy kaddu yi war a tukkee ci sëriñ bi mu war koo jagleel mbooleem taalibe yi ñu ne ci dëkk bii di Gossas nekk ci réew mi di Sénégal nekk it ci àdduna bi loolu kon bu ca kanamee incha allah daañu ci ànd ak yéen donc mag ñi ngi noonu toog ak sëriñ bi ñoom ñëpp
sëriñ bi tamit mi ngi noonu kon di wéy di recevoir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taalibe yi bu ko defee kenn ku ci nekk rek mu ñaanal la daal di nag tàggoo kon ci kanam ñu daal di nag waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di seeni jébal nga sa njaal ba pare lan moo war a sa teewaay tey ci bés bi. waaw jërëjëf Socé ñu ngi lay ziar bu baax lii moom man taalib d'abord du lu métti man chaque année nii laay mel taalib laa si kër gi sëñ bi suñu lépp la Abdou ziar naa la baax waaw ñii mooy nekk si kër xam ne ma fi du c'est la première fois waaw 100 ans 4 dimanche maa ngi fi man sëñ du ma tardé boo gisee ma xaw a yéex tey sama yaay ma xawoon a su feeb mu ma ko Dakar démb tey laa ñëwaat léegi su saa mu ñëwee fii seet mën protocole bi au niveau étatique toujours man maa ko yore boo xam naa ne xam dara quoi kon nag dañoo ñëw yaa sa sama ñëbal si sëñ bi di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ñaanal taaliba yëpp képp koo xam ne loo fi indi rek daanaka maam borom gaawoon fayal boppam ziar ñëpp ñaanal suñu Daam Mbàkke mu yàgg fa loolu du wér loolu lañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram parce que ñu sagla suñu bopp dina ñaanal yéen waa Socé gis na vrai këru diine ngeen si liggéeyee et macha allah de profité de occasion du loolu sax gis na depuis suñu rajo bi ni nga ko utilisé gis nañ ko man Dakar la rek ça fait une semaine tous les jours maa ngi suivre Gox FM de passage if moo ko tous les jours maa ngi ko suivre le matin di 10 à 9 kon loolu aussi dañ leen remercier pas di leen sant bu baax di gërëm ñëpp di ñaanal taalibe yëpp lépp loo xam ne ñëw nañ fi rek yaa ne ko baam borom anta defal yaay ziar naa baax man du ma gën si kër gi moom kii nii ngeen di gis nii taalibe la si kër gi mais en même temps jarbaat la ci kër gi yaayam jigéenu sëñ bi la sëñ bi yàgg na ma jox carte invitation yi ma koy yóbbu yaayam ma koy séddale yaayam mère Maam Fatou Camara sama yaay la man mii. glace gi yëpp kooku tey. waaw glace gi yëpp maanaam yi ci bari da koy jëflante ak sëñ bi ci njekk ci teraanga ci taalibe moom mii aussi présentation bu normal bu am fii ci cérémonie officielle bi dans le temps ba léegi moom moo koy def yàlla dimbale na ko bu ko neexoon amoon na yenn cër yi bu ko neexoon di ko wane di ko doxee nit ëpp na nit cër fuuf tey teg ko ci taalibe moo ku ñuy wax Moussa Diouf man jawrin laa ci kër gi waane nag bëriwut lu may kii maa ngi jégalu bu baax di leen remercier seen rajo bi ci kaw ci kanam incha allah ndam merci donc voilà mbokk yi kon loolu mooy li nga xamante ne déglu nañu ko tey ci bëccëg bi gis ngeen ko lépp loo xamante ne rek xew na fii jégbal dëkkal nañu leen ko en direct Gossas FM lëkkaloo ak Gossas Info kon dañuy daal di rek noppalu ba ci kanam ñu daal di nag jublu ci cérémonie officielle bi nga xamante ne lépp lu fa war a xewee rek incha allah daañu leen ko dëgtal en direct ci Gossas FM ak Gossas Info di jaajëfal suñu caméra woman bi nga xamante ne tey ci suba ba léegi moom la ñu àndal muy Diana Diouf ci kanam certainement yeneen membre équipe bi daañu ñëw ñoom Amadou Lamine Ndiaye ñoom ñëpp ngir nag jàpp ci liggéey bi kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi yéen ñi ñuy topp ci Gossas Info di leen jaajëfal aussi ci déglu bi yéen ñi ñuy déglu ci Gossas FM bu ca kanamee daañu tàmbalewaat beneen direct ngir dëgtal leen nag li nga xamante ne moom moo di cérémonie officielle bi jërë ngeen jëf.